بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نانغي سانت رب تبارك وتعالى ديكو دولي سانت سي yombalal ñu dellu si jataay bi ñu amoon ci téere bi di Sulamul Wusul bi nga xam ne alxaafid Xakami rahimahullahu taala nose na ko ci fànn bu am solo bi di tawxiid, di wéetal yàlla subhanahu wa taala. ñu taxawoon ci faslu bi mu duppee ne faslun fi kawni al imaani يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، وأن فاسق أهل الملة لا يكفر بذنب دون الشرك إلا إذا استحله، وأنه تحت المشيئة، وأن التوبة مقبولة ما لم يغرغر. فصل بي لامبو أكي مسائل يؤجي الإيمان. مسائل الإيمان بكنا في مسائل ni gën a am solo ci masail al aqida, muy masala yi wax ci ngëm yàlla subhanahu wa taala, te réere ko it ak ñàkk koo xamin mu wér mën naa yóbbee nit ki maanaam jadd yoon yu sori ndax ñii di xawaarij yi ci buntu boobu lañu réer mi baabul iman. kadalika al mu'tazila, al murji'a, ay kuréel yu sànk yu bari ci buntu bi lañu réere muy baabu al iman. ci buntu bi mu indi fi juróom benn masala yoo xam ne insha allahu taala dina ci saxal li nga xam ne mooy pas-pasi ahlu sunna wal jamaa ci wàllu ngëm. awalan fi kawni al iman yazidu bi taa wa yanqusu bil maasiya. masala boobu moo jiitu xam ne lii di ngëm nekk na loo xam ne dafay yokk dafay wàññeeku. loolu la ahlu sunna wal jamaa di faste, loolu alquran ak sunna moo ko saxal ne ngëm dafay yokk dafay wàññeeku. la koy yokk mooy ak topp yàlla subhanahu wa taala, la koy wàññi mooy yàlla. beneen masala bi wa anna fasiqa ahli lmilla la yukaffaru bi dambin duna shirk illa ida istahalla. yi ñu tuddee alfaasiq mooy ki gën topp kii def bàkkaar yu mag yi ci biir jullit ñi, moo tax mu ne ahlul milla. ahlul milla ay ahlul qibla ay min al muslimin. képp nga xam ne lislaamam bir na sax na ne ab jullit la, kooku dee su ko yéefarloo, dee su ko génne ci diine ci bàkkaar bu mu def ci bàkkaar yu mag yi ba tax ñu naan yéefar la duuna shirk, ba mu des bokkaale. lu dul bokkaale moom de bokkaale bu mag bi moom da koy génne ci diine comme ne ko alquran saxalee. kooku la ñuy tuddee alfasiqul milli. dina ñëw insha allahu taala. lu dul illa istahalla, lu dul bàkkaar boobu moom bu dee daa jàpp ne daa dagan, loolu moom leneen la. par exemple na si joxe ak niral dinañ si ñëw insha allahu taala. naan sàngara bàkkaar la, waaye ab jullit buy naan sàngara loolu du ko def ab yéefar. naan gi muy naan sàngara du ko def ab yéefar, faasiq la ko def, maanaam ku génn topp la, bàkkaar bu mag la def. waaye bokk la ki nga xam ne moom dafa jàpp ne sàngara dafa dagan, kooku istahalla, kooku moom day nekk ab yéefar. ndax li ko def ab yéefar mooy daa weddi yàlla dane daa xaraam, mu ne moom déedéet xaraamu daa dagan, kooku yàlla la weddi.
borom bi tabaaraka wa taala dafa wàcce ay laay yu leer naññ di araamal sàngara kon ida stahallahu al insaan yakfur kooku ñu tuddee al faasiqul milli mu ne wa annahu taxta al machia ci def bàkkaar bu mag du ñu jàpp ne ab yéefar la faasiq la ëllëg yawm al qiyaama mi ngi aju ci coobare ak borom bi tabaaraka wa taala yàlla mën na ko jéggal mu dugg aljana bu ko jéggalul mbugal ko ci bàkkaaram yooyu mu defoon bu bàkkaar ya jeexee mu dugg aljana wuute seeg xawaarij ak mu'tazila dinañ ci ñëw insha allah wal ma beneen masala bi beneen bi mu ne wa anna tawbata maqbulatun ma lam yugargir tuub dees na ko nangu borom bi tabaraka wa taala dafa ubbil ay jaamam bunti tuub jaam bi saa su tuubee dellu ci borom bi tabaraka wa taala yàlla dina ko nangul ak tuub ci léeg nekkul ci sukuraat ci nit ki damul ba dee ne kët na jonn maanaam dee teew ñu xam ne lépp jeex na fi mu toll nii dee rek nekk ci sukuraat booba moom tuub dafa jëriñ loolu dinañ ci indi ay tegtal ak lan bu demee ba jant bi fenkee fam daan soowee loolu it beneen charte la charte ay tuub ci jamono yi nga xam ne duñ ci nangu tuub muy bu àdduna di tukki moom mooy bayt bu mujj ba insha allahu taala amma mata tuxlaqu an talibiha fa bi tuluu'i shamsi min maghribiha loolu kon masala yi la xaaf insha allahu taala indi ci faslu bi mu wax ne imaanuna yazidu bittaaati wa naqsuhu yakunu bizzallaati wa ahluhu fihi ala tafaaduli hal anta kal amlaaki aw kar rusuli والفاسق الملي ذو العصيان لم ينفع عنه مطلق الإيمان لكن بقدر الفسق والمعاصي إيمانه ما زال في انتقاص ولا نقول إنه في النار مخلد بل أمره للباري تحت مشيئة الإله النافذة إن شاء عفا عنه وإن شاء أخذه بقدر ذنبه وإلى الجنان يخرج إن مات على الإيمان والعرض تيسير الحساب في النبا ومن يناقش الحساب عذبا ولا نكفر بالمعاصي مؤمنا إلا مع استحلاله لما جنى وتقبل التوبة قبل الغرغرة كما أتى في الشرعة المطهرة أما متى تغلق عن طالبها فبطلوع الشمس من مغربها abiyaat yooyu la indi ci faslu bi comme niñ ko waxee mu di juróom benni masala bi ci jiitu ziyaadatul iman wa nuqsaanu ahlu sunna wal jamaa gëm gi ñu gëm ne ngëm dafay yokk dafay wàññeeku wuute seeg al murjia wuute seeg al xawaarij ak al mu'tazila ndax al murjia ñooy kuréel gay wax naan ngëm moom du yokk du wàññeeku lu ne ñum la rek loo xam ne nit ki bu xasee ba ne gëm na ñëpp a ci yem même buy def ay bàkkaar sax ngëmam du wàññeeku buy topp yàlla ngëmam du yokk ngëm moom lu ne ñum la loo xam ne du yokk du wàññeeku ngëmu ki dàq bàkkaar ci jullit ñi ak ngëmu Abubakar ak Umar ñoo yem loolu la murji ay di wax loolu wax ju jàdd yoon la wax joo xam ne du dëgg la ak réer la xawaarij yi kadalika ki def bàkkaar bu mag ñoom dañ naan dafay génn ci diine ku def bàkkaar bu mag génn nga ci diine maanaam sa ngëm moom set na wecc jeex na amul ngëm dafay wàññeeku maanaam da des tuuti déedéet ñoom imma da ngay gëm mbaa nga wedd rek kadalika al mu'tazila ñoom dañ naan génn nga ci ak ngëm waaye duggoo ci kéefër lu ñu tuddee manzila bayna al manzilatayn donte ne ñoom ci wàllu àllaaxira ñoo si yam xawaarij yu mu'tazila ci dee ci bàkkaar bu mag ñoom nee nañ day sax sa war a dàgg du sa génn fii si àddina nag xawaarij yi ne yéefër la mu'tazila yi ne huwa fi manzila bayna al manzilatayn kon kuréel yooyu ñoom ñoo réer ahlu sunna nag ñoom lañu fas mooy
moom la wax fi imaanuna sunu ngëm ñun waa ahlu sunna wal jamaa yazidu bi taaati dafay yokk te la koy yokk mooy topp yàlla subhanahu wa taala wa naqsuhu yakunu bi zallaati dafay wàññeeku it te la koy wàññi mooy ay mooy yàlla subhanahu wa taala te loolu li koy tegtalee ci alquran ak sunna ay adilla yu bare bari la moo tax al imaamu al buxaari rahimahullahu taala ci téeréem bi di as-saxiix bimu ne kitaabul iman dafa wax ne baabu qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam buniya al islaamu ala xams muy continue di wax ba ne wa huwa qawlun wa fi'lun yazidu wa yanqus hada nassu al imam al buxaari rahimahullah min a'immati ahli sunna wal jamaa mu ne ngëm wax la lu ñuy wax la ci làmmeñ waaye ay jëf la it day yokk dafay wàññeeku mu teg ca ne qaala allahu taala li yazdaadu imaanan maa imaanihim loolu ci addilla yi la bokk borom bi tabaraka wa taala ci soot Fath mu wax ci saxaaba yi ngir ñu dolleeku ngëm dolli ca lañ amoon ci ngëm kon ngëm dafay dolleeku li yazdaadu imaanan maa imaanihim dolleeku ngëm dolli ca ngëm lañu amoon waxaat wa zidnaahum huda ci soot Kahf ñu dolli leen ak njub wa yazidu allahu alladina ihtadaw huda ci Maryam ak yeneen ayat yu bare yuy tegtale ne al iman yazidu wa yanqus boo ñëw ci sunna ci ak tënk ci xadiisu ya Aïcha radiyallahu taala an ci baleeg ci saxiixayn al Buxaari ak Muslim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna akmala almuminina imanan axsanuhum xuluqa ki gën a mat le ngëm ci way gëm yi mooy ki gën a rafet ci ñoom jikko kooku moo gën a mat le ngëm kon xadis boobu da nga say déggee ne am na ku gën a mat le ngëm am na ku fa féete suuf kon ngëm nekkul ci benn daraja nit ñi dañ say rawante kadalik nam ko waxee ci xadiisu al imaanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba salaamullah fa adnaaha imaatatu al adaa an al tariq wa a'laaha qawlu laa ilaaha illa allah wa adnaaha imaatatu al adaa an al tariq wal hayaa'u shu'batun min al iman mu ne ngëm juróom-ñaar fukki pàcc la ak nangam beneen riwaaya juróom benn fukki pàcc ak nangam maanaam ngëm ay pàcc la pàcc la sa gën a kawe ci ngëm mooy wax ji nit ki di wax ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla la sa gën a suufee nee na bokk na ci ngëm nga fekk luy lore ci yoon nga soril ko yoon wa nga jëlee ko foofu loolu ci ngëm la bokk lii di alxayaa muy kersa ci ngëm la bokk kon ci xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral fa ne ngëm ay pàcc la am na lu sa gën a kawe am na lu sa gën a suufee loolu lépp ay tegtal la yi wane ne al iman yazidu wa yanqus comme ni ko ahlu sunna wal jamaa di waxee wuuteeg kuréel yi réer ya lañu leen wax mu ne wa ahluhu fihi ala tafaaduli kon waa ahlul iman maanaam ñooñi ngëm dañ ciy rawante bokkuñu yamuñu ngëm moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Abu Bakr Siddiq mi ñu fi tuddoon sànq radiyallahu taala anhu ne ngëmam buñ ko tegoon ci kiffa ci benn wàll ci balance teg ngëmu mboolem xeet wi ci beneen kiffa ga la rajaxa imaanu Abi Bakr ngëmu Abu Bakr mooy gën a diis ndax moom Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu mooy ki gën ci xeet wi gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëpp ngëmit gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon wa ahluhu fihi ala tafaaduli wa ahlul iman ñooñi ngëm dañuy rawante ci ngëm moo tax mu ne hal anta kal amlaaki aw kar rusuli ndax yow toll nga ak malaaka yi ci ngëm mbaa nga tolloog yeneen tey sax ci ngëm loolu ab laaj la bu muy laaj maanaam rawatina koo xam ne
radd la ci al murji'a ñi nga xam ne ñoom dañ naan ngëm moom du yokk du wàññeeku ñun ñëpp ñoo bokk la ngëm mu ne ndax yow yaag malaaka yi yéen a yam ngëm wala yaag yenente yi yéen a yam ngëm déedéet bokkuñu ngëm bokkuñu ni ñuy gëmee muy tuux si meneen masalam ñu waxoon sànq wal fasiqul milliyu dilu siyaani lam yunfa anhu mutlaqul imaani ki ñu tuddee al fasiqul milli mooy ab jullit boo xam ne dafay génn topp tañ tuddee ko al milli mooy dafay des ci millatul islam dafay des ci biir l'islam ndax fisq ñaari fisq moo am mooy génn topp am na génn topp koo xam ne mooy al akbar al fisqul akbar kooku da koy génne ci diine kufru waaye am na fisq koo xam ne du génne nit ki ci diine kooku fasiq milli la muy bàkkaar yu mag yi nit dina ko def ba noppi des nekk ab jullit kooku lañu al fasiqul milli dul isyaani boroom yi mooy mu ne koo xam ne dafa ànd aki mooy yàlla ay boroom mooy la day mooy kooku day lam yunfa anhu mutlaqul imaani kooku duñ ko dàqal mutlaqul imaan ne am lenn ci ngëm yàlla desatul ci moom comme xawaarij yi al xawaarij yi ñooy ñi nga xam ne ku def bàkkaar bu mag moom génn nga ci diine dara ci ngëm yàlla desatul ci yow xawaarij loolu la ñuy wax ahlu sunna nag duñu wax loolu duñu wax ne boo defee bàkkaar bu mag yow dara ci ngëm desatul yow déedéet te loolu tegtal yi dina ñëw li wane ne ni dina def bàkkaar ba noppi des nekk ku gëm yàlla moo tax alxaafid alxakami rahimahullahu taala ci maarij mu ne faasiq ahli alqibla la yunfa anhu mutlaqu aliman bi fusuqihi wala yusafu bil imaani taam maanaam duñu wax ne moom ku gëm yàlla la ngëm yàlla bu mat sëkk waaye duñ ko dàqal mutlaqul iman maanaam dara ci ngëm desatul si moom déedéet duñu wax loolu walakin huwa muminun naaqisul iman moom ku gëm la waaye ngëmam moo wàññeeku moo tax muy moy aw muminun bi imanihi fasiqun bi kabiratihi loolu di nga ko fekk ahlu sunna di ko wax ne ku gëm la am na ngëm gu nekk ci moom gëm na ci ngëm-ngëmu gëm waaye ku génn topp maanaam bàkkaar ba mu def fala yu'ta al ism al mutlaq wala yuslabu mutlaq al ism loolu mooy al farq bayna mutlaq al iman ak al imanul mutlaq al imanul mutlaq mooy al imanul kaamil kooku moom mën nañ ko dàq ne kii gëmul ngëm gu mat sëkk waaye duñ ko dàqal mutlaqul iman loolu mooy al farq bayna mutlaqul iman ak al imanul mutlaq moo tax ngay fekk ci xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan laa yu'min bal sa yenn say mu waat wallahi laa yu'min bu boobaa boo koy firi bul ne kooku ab yéefar bul ne kooku ab yéefar la déedéet loolu buñ koy firi dañ naan ngëmam matul comme la mu wax ci laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi kenn ci yéen ngëmam du mat mukk lu dul lu mu bëggal boppam moom lay bëggal mbokkum jullitam hadis mel noonu boo koy firi ndax da ngay ñëw ne laa yu'minu ahadukum kenn ci yéen du gëm maanaam amul dara ci ngëm yàlla déedéet wala la mu wax ne wallahi laa yu'min mu dëgëral ko ci ñetteel ba mu ne man baata shab'aana ci benn riwaaya wa jaaruhu jaa' ci beneen xadis mu ne man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa mu waat ne ko gëmul kan ki nga xam ne dëkkandoowam muccul ci loram maanaam amul sécurité ci loram saa su ne mi ngi xaar loram di daal ci kawam wala koo xam ne dafa suur tëdd dëkkandoom a ngi xiif ñeente ne ko gëmul waaye foofu dañ naan ngëmam matul duñ ne gëmul maanaam dara ci ngëm nekkul ci moom déedéet boobaa takfiir nga ko kon dañ naan ngëmam matul lool nag li koy tegtale ci ay laayaat ak ahadis bari na lool borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ci suratu alxujuraat
wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma bu fekkee ñaari groupe ñaari kuréel ci jullit ñi ci way gëm yi la leen tuddee way gëm yi iqtatalu dañoo nekk di rayante ci diggante jullit ñi bàkkaar la bàkkaar bu mag la rey sa mbokkum jullit bàkkaar la léegi rayante bu amee ci diggante jullit ñi borom bi tabaaraka tuddee leen mu'miniin wa in taa'ifatan min al mu'miniina iqtatalu mu digal ñu foofu fa aslihu baynahuma fexe leen yéen jullit ñi ngeen yéwénal diggante ñaari kuréel yooya fa in bagat ihdaahuma ala al uxra bu fekkee nag genn kuréel ga ñoom dafa tooñ beew di jaay doole geneen nga fa qaatilu allati tabghi yéen ñëpp ànd leen xeex ko nga xam ne moom moo tooñ hatta tafiya ila amrillah fekk rek muy nangoo dellu ci ndigalu yàlla subhanahu wa ta'ala alxaafid xakami ne fa samma allahu ta'ala kullan min at-taa'ifatayn al-muqtatilatayni mu'minatan ci laay ji borom bi tabaraka wa ta'ala ñaari kuréel yooyu yëpp donte ne ñi ngi def bàkkaar ci reyante ndax wax na ci xadis mu ne sibaabul muslim fusuq wa qitaaluhu kufr waaye foofu it kufr duna kufr la mu ne mu tuddee leen ñoom ñëpp way gëm mu'miniin la leen tuddee kon dafay wane ne bàkkaar boobu ñu def ci rayante génnewu leen ci diine kon loolu la ahlu sunna wal jamaa di wax ci ki nga xam ne dafa def bàkkaar moo tax mu ne wala naqulu avant loolu mu ne lakin bi qadri alfisqi walmaasi imaanuhu ma zala fi intiqaasi léegi nag sa loola muy def ci ay fisq muy génn topp ya muy def ak bàkkaar ya muy def ngëmam du deñ di wàññeeko lakin bi qadri alfisqi walmaasi imaanuhu ma zala fi intiqaasi maanaam looy def ci ay bàkkaar rek sa ngëm di gën a faible sa ngëm di gën a wàññeeku kon bàkkaar yu bari waliyaazu billah dafay wàññi li nga xam ne moom mooy ngëm wala naqulu innahu fi nnaari kooku nga xam ne dafa def bàkkaar bu mag nekk faasiq duñu àtt ne kooku moom ma nga sawara watina bu deewee ci lool duñu wax ne mi ngi sawara muxalladun wala naqulu innahu fi nnaari muxalladun duñ ne dafay sax sawara dàkk waaye lan la ñuy wax ñun ahlu sunna wal jamaa bal amruhu lil baari mbiram dañ koy delloo yàlla subhanahu wa taala moom la ahlu sunna di wax ne taxta al machia moom la si teg mu ne taxta machiati ilahi nafida in shaa afa anhu wa in shaa axada kooku mi ngi aju si coobe rek borom bi tabaraka wa taala bu soobee borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ko bàkkaaram yooyu mu dugg aljana bu ko borom bi tabaraka wa taala mbugalee ci bàkkaaram yooyu bu bàkkaaree jeexee kadalika dina génn sawar waaye du fa sax loolu mooy ki dee ci ngëm nekkoon ab jullit waaye mu doon def ay bàkkaar ba dee ci bàkkaar yooyu ahlu sunna wal jamaa duñu àtte ne kooku ab yéefar la duñu àtte ne kooku faw day dugg sawar wala dafay sax comme xawaar yi déedéet bal dafa bokk ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa kadalika duñu seedeel kenn aljana duñu assureel kenn aljana ak lu mu baax lu dul ko yàlla subhanahu wa ta'ala seedeel aljana wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd aw turam ne kii ci waa aljana la bokk kadalika duñu seedeel kenn sawara ne diw day dugg sawara maanaam joxoñ baaraam ne diw wala jaar ci turam ndax bon gi mu bon te mu nekkoon ab jullit daan def ay bàkkaar tax ñuy àttenes déedéet duñu àttenes sawara la jëm ak lu mu bon lu dul koo xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala moo àtte ci moom loola wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne diw waa sawara la bokk waaye lan moo am ahlu sunna wal jamaa nit lu mu baax dañu am ci moom yaakaar di ko ñaanal
nit lu mu bon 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 dañuy tiit ci mbiram waaye duñu dogu ne sawar la jëm. yàlla mën na koo jéggal su dee ci liimaan la génn àddina. bu dee ba muy dee ab jullit la, loolu mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa. mu ne kon kooku mi ngi ci taxtal machia. bu soobee borom bi tabaraka wa taala yàlla jéggal ko ibtidaan, wa in shaa axadahu bi qadri dambihi. bu ko soobee moom borom bi tabaraka wa taala mu mbugal ko ci na bàkkaaram tollu ñu mbugal ko ci loolu. bu weesoo loolu, wa ila al jinaani yuxraju in maata ala al imaani. ndéem ci ngëm yàlla la dee, lu mu yàgg dina génn sawara, dina dugg aljana, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, laa yaxludu fi nnaar man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min iman. képp ki nga xam ne ni lu toll ni darra ci ngëm nekk na ci sa xol, nee na kooku du sax sawara. même bu fa duggee du sax sawara dàkk, dina fa mës a génn. ñoo ñi nga xam ne moom la ñuy tuddee aljahannamiyuun ci yenn ahadis yi, nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dina leen génn sawara. bu leen génnee sawara dugal leen ci fii nga xam ne moom la ñuy tuddee nahrul xayaa, muy dex goo xam ne ci la ñuy dundaatee seen yaram yi ñëwaat, ñu doog leen a dugal aljana. fii nahril xayaati yutraxuuna faxman fa yaxyuuna wa yambutuuna. kana romb nañ loolu. idan lu mu yàgg-yàgg dina ma sa génn sawara. ñan ñooy sax sawara dàkk? mooy ñi nga xam ne musuñoo gëm borom bi tabaraka wa taala, ak ngëm mës na nekk seen xol ak lu mu tuuti wala ñu dee ci shirk. ki nga xam ne ci bokkaale moom la génn àddina waliyaadu billah te tuubu ko, kooku moom borom bi tabaraka wa taala moo dogal ci moom loolu ci alquran, inna allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. borom bi tabaraka wa taala du jéggal ki koy bokkaale. kon bokkaalekat yi ak ñi nga xam ne ñoo dee ci bokkaale ak yéefar yi ñooy ñi nga xam ne laa sabila lahum ila alxuruji min annaar abada al abad. mënuñoo génn sawara mukk. gannaaw gi mu ne wal ardu taysiru alxisaabi fi nnaba wa man yunaaqash alxisaaba uddiba. li ñuy tuddee al ard dafa am li ñuy tuddee alxisaab mooy réglé ak atte yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dina ko atte ay jaamam di leen réglé ci seeni jëf, kenn ku nekk say jëf. loolu xisaab lañ koy tuddee. waaye bu dee ku nar a texe la, ab jullit bu gëm yàlla subhanahu wa taala, bosam ard lañ koy tuddee, muy gaaral. dañuy gaaral ay jëfam, waaye mu mujj ci njëggalu borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem, mu dem aljana. lu woyof lay nekk, moo tax ñu tuddee ko al ard. dañ koy gaaral ay jëfam. moo tax mu ne wal ardu taysirul xisaab, ak woyofal la, yombal buñ ko yombalal xisaab la. moo tax suñu Aïcha radiyallahu taala anha waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alaysa ahadun yaxaasabu illa halak. Yonent bi sallallahu bi mu waxee loolu, mais képp ku yàlla xisaab rek nga alko, yàlla ku mu xisaab nga alko. Yonent bi mu waxee loolu, suñu Aïcha radiyallahu taala anha ne ko, ya rasulallah, ja'alani llahu fidaak, alaysa allaha yaqul fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ku mu xisaab rek nga alko. suñu Aïcha ne ko, xanaa du borom bi tabaraka wa taala fa wax ne ki nga xam ne dañ koo joxee téeréem ci ndijooram day, kooku dinañ ko xisaab bu yomb. baatub xisaab. te Yonent bi ne ku yàlla xisaab rek nga alko. Yonent bi ne ko, dalika al ardu yu'raduuna. ñooñu ard lañ, dañ leen ard, maanaam dañ leen gaaral seeni jëf. liñ jublu ci xisaab nag, mu ne wa man nuuqisha alxisaaba halak. ni ko naadim bi waxee fii, wa man yunaaqash alxisaaba uddiba. amma munaaqasha bu amee, maanaam li ñuy tuddee
discussion ak moom jaam bi yàlla di wax muy wax yàlla di wax muy wax loolu mooy munaaxasha di jéem a lay di jéem a lay di jéem a lay loolu moom fa muy mujjee mooy mbugal waliyaadu billah fa muy mujjee mooy sawara moo tax moom wa man nuuqisha alxisaaba halak xadis boobe nga xam ne al imam muslim rahimahullahu taala soloo ko loolu la naawun bi wax fii ne kon al ardu mooy yombal guñ koy yombal al xisaab moom la yàlla wax foofu suratul inshiqaaq ci ne kuñ jox téeréem ci ndijooram day fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira yàlla dina ko xisaab bu yomb amma ki nga xam ne nii nag dañ ko munaaxasha kooku moom waliyaadu billah wa man yunaaxashi alxisaaba uddiba dees na ko mbugal mu ne wala nukaffir bilmacaasi mu'mina kon nun ahlu sunna wal jamaa duñu yéefarloo ci def gi mu def bàkkaar ku gëm yàlla nit koo xam ne ku gëm yàlla la def bàkkaar du tax ñu ne yéefar la comme xawaarij ñu koy xoon sànq illa ma istihlaalihi lima jana lu dul nag kooku moom dem ba yegg ci li ñu tuddee istihlaal mooy lan yàlla ne dagan na nga ne xaraam wala yàlla ne xaraam na nga ne dagan loolu moom waliyaadu billah loolu ak kéefar la ndax weddi yàlla la da ngay fekk texte boo xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci riba par exemple wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama ar-riba yàlla day moo daganal jënd ak njaay jënd ak jaay araamal li nga xam ne mooy riba moom bu taxawoon ne riba dagan na dara nekku ci waliyaadu billah riba dagan na dara nekku ci kooku dafa weddi yàlla même bu lekkul riba ab jullit bu gëm yàlla buy jëfandikoo riba di ko lekk te mu fas ci xolam ne riba dafa xaraam xëy na dafa topp bakkanam rek di lekk riba kooku duñ ko yéefarloo bàkkaar bu mag la def nag muy lekk riba da ko war a tuub te borom bi tabaraka wa taala dafa déclaré xare ñi nga xam ne ñoom ñooy lekk riba fa'danu bi harbin min allah yàlla daf leen a déclaré guerre ak xare kon bàkkaar bu mag la waaye kooku moo tane ba léegi maanaam ki nga xam ne moom même lekkul riba waaye dana riba dagan même bu ko lekkul bu ne woon riba dagan na kooku moom day génn ci diine loolu mooy istihlaal kon illa ma istihlaalihi lima jana lu dul koo xam ne moom dafay daganal bàkkaar ba mu def jinaaya boobu mu def noonu muy bàkkaar boobu danaan loolu lu dagan la dara nekku si bàkkaar yu mag yooyu nga xam ne nit ki da si tàbbi saa su tuubee borom bi tabaraka wa taala da koy nangul ak tuub dafa ami charte lenn ci charte yooyu nag la indi ci ñaari bët yu mujj yi ndax bokk na ci chartay tuub awalan at tarku kii tuub bàkkaar ba mu naan da koo tuub jamono jom naan tuub na bàyyi na arrêté at tark na arrêté na bàyyi lool bu ko bàyyee ba noppi ñaareelu charte ba mooy al azm mooy ak dogu ne moom loolu moom dootu ko defati ñetteel ba an nadam ala fi'lihi ak réccu na lu mu doon defee loolu mooy wane tub gu dëggu ne réccu na loolu shurut tawba la bokk léegi bu fekkee bàkkaar boobu dafa lamboo ak àqi doomu aadama bokk na charte yi tamit bu dee àq doomu aadama la nga delloo ko àqam wala nga musaamaxa ko maanaam nga jéggalu ko mu jéggal la ko loolu charte yi tuub la bokk ndax boo ko defalit ba léegi des na ëllëg yawmal qiyaama borom bi tabaraka wa taala moom àq ba nga xam ne moo doxoon sa digganteeg moom mën na la ko jéggal waaye àq bi doxoon sa digganteeg jaam yi moom loolu du la ko jéggal xanaa boromam jéggal la ko kon bu dee àq la bu dox sa digganteeg doomu aadama nga delloo ko àqam wala nga jéggalu ko beneen charte ma te mooy charte bu aju ci jamono mooy bi mu wax fii
ne wa tuqbalu tawbatu qabla al gargara tuub day dees na ko nangu waaye ci kaw charte mu nekk tuub goo xam ne balaa nit ki di yegg ci sukuraat la al gargara fii mooy mu dem ba nag ruugi comme ni ko borom bi tabaaraka wa taala waxee dem ba yegg ci al xulquum ruugi war a génn màndargay dee feeñ ci kooku xam ne kii fi mu ne nii jeex na day wuyu ñu boroomam foofu moom tuub du fa jëriñ foofa tuub du fa jëriñ alxarxara jamonoy tuub jeex na weesu na comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe innama tawbatu ala allah lilladina yacmaluuna suu'a bi jahala thumma yatuubuuna min qarib fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kana allahu aliman xakima wa laysat altawbatu lilladina yacmaluuna alsayi'at xatta ida xadara axadahum almawtu qaala inni tubtu al'aan wala alladina yamuutuuna wa hum kuffaar ulaa'ika a'tadnaa lahum azaaban aliima ci sourate Nisaa borom bi tabaaraka wa ta'aala ne tuub gi tax ñu naan tuub ñu koy tuddee at-tawbatu nasuuh muy tuub gu dajale ay shartam mooy tuub goo xam ne nee na mooy aw nit ñoo xam ne dañuy jëf la ñuy jëf ci ay jëf yu ñaaw waaye jahaala moo leen jàppoon maanaam ak réer te foofu jahaala foofu li muy firi comme ni ko asalafu saalih daan waxee képp ku mooy borom bi rek anta jaahil yàlla ku ko mooy rek ci jahl nga ko mooy ndax nee nañ ku xam yàlla subhanahu wa taala sa dëgg-dëgg xam doo ko mooy jubluñu fii ci jahaala ne moom xamul woon ne loolu bàkkaar la wala déet waaye kullu maasiya jahl moo tax borom bi tabaaraka wa taala ne doomu aadama bi kaana zaluman jahulan doomu aadama ku mën a tooñ la waaye ku réer la rawatina réere boromam tabaaraka wa taala ndax mooy waral bàkkaar réere gi mu réere boromam tabaaraka wa taala moo waral bàkkaar yooyu waaye ñooñu buñ tàbbee ci bàkkaar yooyu thumma yatuubuuna min qarib sa dañuy yeddaat seen bopp delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala tuub ñooñu day la yàlla subhanahu wa taala wax ne yàlla dina leen nangul tuub te moom yàlla subhanahu wa taala mooy aji xam ñi mooy ki xereñ waaye nee na ñi nga xam ne nag ñoom dañuy jëf ay jëf yu ñaaw nekk ci ay jëf yu ñaaw nekk sa duñu tuub ba keroog dee dikkal leen hatta ida xadara ahadahum almawt ba dee nag ñëw mbir yépp jeex boobaa nag muy sooga wax naan inni tubtu al'aan léegi nag moom tuub naa foofu moom tuub du jëriñ foog na ko Firawna defee woon loolu la ko yàlla wax Firawna bi mu nekkee ci rëyloom ak féttarloom dema dem ba yàlla alak ko mu nekk ci diggante dund ak dee ba mu ko labalee mu ne amantu billadi amanat bi banu israil wa ana min al muslimin léegi gëm naa li nga xam ne waa banu israil moom lañu gëm mooy Muusa ak ña àndoon ak Muusa lan la ko yàlla subhanahu wa taala wax al aana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin ndax léegi ngay soog a tuub bi nga xamee ne léegi mbir yi jeex na te sa gannaaw maanaam démb yaa nekkoon koo xam ne ku mën a mooy nga woon nekkoon yàqkat bu mat ci kaw suuf kon tuub du ko jëriñ foofa kon ñooñu la yàlla subhanahu wa ta'ala wax ci laayaat yi ne tuub du leen jëriñ ak ñi nga xam ne dañoo dee ci ak kéefër comme ni ñu ko waxee woon sànq wala alladina yamutuuna wa hum kuffaar ñooñu nga xam dañuy sax sawara dak moo tax mu ne a'tadna lahum azaban aliman kon dafa bokk ci chartay tuub fil waqt mu nekk qabla al gargara moo tax mu ñëw ci xadiis ibni Umar kadalika radiyallahu ta'ala anhuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allaha yaqbalu tawbata al abdi ma lam yugargir comme ni ko naazim bi indee ci bayt bi dafa ñëw ci xadiis ne yàlla de dina nangu tuubuk jaam bi saa su tuubee yàlla nangul ko ak tuub
maa lam yugargir ba fileeg ruuga waaju la génn. loolu mooy benn charte bi ci wàllu jamono. beneen jamono bi amma mata tuxlaqu an taalibiha fa bi tuluuci shamsi min magribiha. amma tuub nag kañ lañuy arrêté di nangu tuub, maanaam tëj li nga xam ne mooy bunti tuub. loolu ci bu fekkee maanaam définitive maanaam amatul léegi tuub moom amatul ci kaw suuf, loolu mooy bu demee ba jant bi di fenkee fam daan soowee li ñuy tuddee mu bokk ci alaamatu saa al kubra, mandargay tukki àddina yu mag yi, mandargay tukki àddina yu mag yi. te yamul rek ci sax fenku jant bi fam daan soowee, waaye mandarga yu mag yi yépp benn bu ci tàmbali, ndax dañuy taqaloo. mandarga yu mag yi ñooy ñëwandoo, maanaam bu ci ñëw rek beneen baax sa topp. te borom bi tabaraka wa taala wax na ci daab ba nga xam ne ci mandarga yi la bokk ne daab ba jooji bu ñëwee laa yanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayra. jamono jooju bakkan ngëm du ko jëriñ. bakkan boo xam ne gëmul woon lu jiitu loolu, lu jiitu daab ba di ñëw, ngëm du ko jëriñ. kon alaamatu saa al kubra yépp moo xam daab ba la wala li mu wax fii ci tuluu shams min maghribiha, boobaa ngëm dootul jëriñ. moo tax fii mu ne amma mata tuxlaqu an taalibiha, amma tuub kañ lañ koy tëj nag ci képp ku koy sàkku, ku bëgg a tuub na tuub balaa li nga xam ne mooy tuluu shams min maghribiha, jant bi di fenkee fam daan sowee. bu boobaa tuub dootul jëriñ, comme ni mu ko waxee ci xadiis abi Muusa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne borom bi day tabaraka wa taala bis bu nekk day tàllal loxo, bëccëg bu nekk inna allaha yabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl wa yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar. bëccëg bu nekk borom bi tabaraka wa taala dafay tàllal loxoom ngel la waaye ki defoon bàkkaar ci guddi tuubal. guddi gu nekk dafay tàllal loxoom moom borom bi tabaraka wa taala ngel la waay ki defoon bàkkaar ci bëccëg bi tuubal, yàlla nangul la. mu ne loola wa dalika maanaam bis bu nekk la ko borom bi tabaraka wa taala di def ba keroog àdduna di tukki. kon fileeg mandarga yi nga xam ne mooy tukki àddina ñëwul, tuub dafay nangu. te loolu bokk na ci yërmande borom bi tabaraka wa taala ak ngëneelam ak cofeel gi mu am ci ay jaamam, ba jaam bi lu mu def ay bàkkaar, ak lu bàkkaar ya bari ak lu mu màgg même dundam yépp sax bu ko defoon ay bàkkaar bara dara desul ci dundam lu dul lu néew, te xamul ne woon ne day dee, mu tuub daldi dee, nga xam ne lu ëpp ci dundam ci bàkkaar la ko def, même bu fekkee sax defagul benn jaamu yàlla, dee, kooku yàlla dafay jéggal. loolu am na ay misaal ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waa jara yoon 99 personnes, 99 nafs, 99 personnes la rey. xam ne benn bakkar rek bu gëm yàlla boo ko reyee borom bi tabaaraka wa taala lam sa wax lépp, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama xaalidan fiiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu 'adab. loolu benn bakkan ke kooku rey ci 99. waaye bi mu demee ba xelam nekk ci tuub, mu dem ci ab jaamukatu yàlla, bi mu ko waxee loolu ci ak réer gu mu réere boroomam, kooku it ne ko yàlla du la jéggal yow. mu ne comme yàlla du ma jéggal, xaaral yow it ma rey la kon muy téeméer. mu def ko téeméer, mu demaat ba xelam nekkaat ci ak tuub, mu dem ci borom xam-xam. bi mu demee ci borom xam-xam nag ci la ko xamal ne yàlla amul bàkkaar bu mu dul nangu ak tuub. maanaam saa soo tuubee bàkkaar ba mu mënti def yàlla dina nangul ak tuub, waaye li ma lay dénk mooy fii nga nekk ni danga fiy génn. suuf sa mu dëkkoon mooy dëkk ba mu dëkkoon am da koy sawar da ko daan poussé muy def yooyu muy def, mu ne ko gàddaayal dëkk bi nga dem ci dëkk nit ñu baax ñi. loolu it
luy def effet la ci nit ki nga xam ne bu nekkee ñi jaamu yàlla nekkee ñi nga xam ne environnement bu baax la dafay sawar ci lu baax di def lu baax waaye boo nekkee waa safaan it waliyaazu billah ci la waa ji dogoo daal di tuub génn dëkk ba di dem di gàddaay jëm ci boromam tabaraka wa taala dee dab ko ci yoon mu dee te defagul dara lu baax maanaam defagul ci jëf yi dara lu baax la mu def lu baax mooy tuub googu lu baax la yàlla nangul ko tuub googu malaaka yi daal di wuute xadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettal ci as-Sahih malaaka yërmande yi ak malaaka yi mbugal yi wuute ci moom ñii ne malaaka yi mbugal yi ne kii sawara la jëm ndax mës na def lu baax dundam yépp lu bon la nekke woon malaaka yërmande yi ne déedéet kii dafa tuub borom bi tabaraka wa taala atte seen diggante ne leen xool leen fan la gën a jege dëkku nit ñu bon ña wala dëkku nit ñu baax ña loolu niral gu leen yàlla subhanahu wa taala jox la ñu gis ne dëkk nit ñu baax ña la gënoon a jege ne leen yóbbu leen fa aljana kon kooku maanaam jëful dara dundam yëpp ci lu bon la ko defoon waaye ba mu tuubee tuub bu dugg ci moom borom bi tabaraka wa taala ko jéggal dugal ko aljana kadhalika waaja ba mu duggee ci lislaam ci yoonu xare bi maanaam jullit ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga ànd ak saxaaba yi ñu jëm ci xare ba moom waa ji dab leen daal di tuub dugg ci lislaam ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo yegg sa xare ba rek ci njëkk a rey la bokk waa jooju noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daxala al janna walam yasjud lillahi sajda maanaam dugg na aljana te mësta sujudal yàlla subhanahu benn sujud waaye lan moo tax ba mu tuubee dëggu ci tuub googa borom bi tabaraka wa taala nangul ko tuub ndax Yonent bi soo wax na ci xadiisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas wala Amr ibn al-Aas ne ko ama alimta yaa Amr xanaa xamoo ne ann al islaama yajubbu ma qabla l'islaam dafay effacer mbooleem lu ko jiitu woon kadhalika at-tawba tajubbu ma qablaha tuub dafay effacer mbooleem li nit ki nekkee woon waaye ci kaw la ñu waxoon sànq tuub goo xam ne dajale na charte tuub yi mu nekk tawba nasuux tuub gu sell gu dajale ay chartam tuub du bàyyi dara kon loolu dafa bokk ci yërmande borom bi tabaraka wa taala yërmande gu yaatu ak ngëneelam gu mu am ci ay jaamam ay jaamiyam ñoo war a xam loolu xam seen borom tabaraka wa taala wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in